aleykum asalaam auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. asalaamu aleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku Sénégal ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ci diaspora bi, ñoo ngi leen di nuyu leen ñaan yàlla defal leen jàmm, defal leen jàmm, defal ko bépp jullit ci barkeb suñu Tuubaa Xaadimu Rasuul. waaw lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko nekk koo xamante ne Macky Sall ci boppam boo mu nekkee inspecteur impôt domaine defe naa loolu mën na ko liggéeyam bañ jëlee ko fa mu créé Pastef dem ba nekk député assemblée nationale dama yàlla dogal tey mu nekk chef de l'opposition. kon mbiram mënul nekk loo xamante ne askan bi mën nañ ci bañ a wax, faw askan bi wax ci ndax lu mu incarné la ak li mu bëgg a dooni bu ëllëgee. moo tax faw doomu aadama yi citoyen sénégalais yi joxe seen xalaat. waaye balaa maa ñëw ci mbirum Ousmane Sonko rek damay wax doomu aadama yi nañ bañ di xaawi sutura doomu aadama, ndax yàlla moo bind doomu aadama bëggu ko suturaal. képp ku xaawi sutura doomu aadama da nga ne bés néew tamit sa sutura dina xaawee ko walla kulli yàlla. te li jëm ci jigéen ak xaalis moo mën a yàq àdduna, ndax inna kayda kaana aziman. yàlla li mu bind lépp xool ni géej gi toll, nu suuf si toll, doomu aadama yi niñ mel, ñanaa yi picc yi niñ mel, yàlla ne li ko ci yéem lépp mooy pexeb jigéen. leen rek mooy yéem suñu xam mooy pexe jigéen. kon jigéen pexem lu màgg la. moo di képp koo xam ne bëgg nañ la daaneel fu ñu lay jaar pour daaneel la, jigéen ci la, xaalis ci la. moo tax doomu aadama yi surtout jullit yi nañ moytu jigéen, surtout jigéen boo xam ne nekkul ci soxla. waaw ndax yàlla dafa ne koo xam ne bu ko nuyu bul laal te bul jege, kooku kay danga koy moytu. bu weesoo loolu li nga xamante ne nemeeku nañ ko ci dëkk bi muy cool yi bari na lool sax. waaye nit da ngay xam sa bopp, xam fi ngay jaar, lépp looy def nga jiital sa xel bañ a jiital sa bànneex. sa bànneex boo ko jiitalee rek moo la yóbbu ci musiba ak loraange ak gàcc. waaye boo jiitalee sa xel li ci bari di nga ci mën a génn walla kulli yàlla. waaye li nga xam nemeeku nañ ko nag ci mbirum Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko moom ci boppam, ndax kuy wax da ngay wax te yàlla tax, def na erreur. ndax bu dee dafa tawat li ko dal am na fu mu mënoon dem ñu fajee ko foofu, waaye di moment que moom dem na di salon de massage, di salon privé, ba li ko fay dal ko fa. la ko fa dal nag wallaahu taala ahlamu, xamuñ na moo def, xamuñ nag deful, yàlla rek moo xam. mais ñun lu ñu xam bañ déggee li nga xamante ne moom la enquêteurs yi wax ak moom Ousmane Sonko li mu wax ak ndaw si moom salon bi li mu wax, mooy foofu viol kon mënu faa am. viol mënu faa am. di fa mën a am kay mooy sekk nañ wala sekkuñu, kooku yàlla xam. te bu ñu doon ba sekk tamit kooku yoon kenn nekku ci diggante moom Ousmane Sonko ak ndaw si la ak suñu borom. waaw ndax loolu kenn mënu see tëj doomu aadama ala kulli haal yi. léegi ndax viol am na fa nag loolu yoon dina ko leexal, waaye man gëw ma ne viol am na foofu. te dañu gisee nguur bi di ko doxee tamit dafa nekk lu doy waar, wax nañ def attention. ndax Firawna ba mu nekkee ci àdduna nguur na lu mot 4 téeméeri at, moom Firawna bopp bi metti mosu koo dal. Firawna du soj, dara liy dal doomu aadama di gaar doomu aadama mos a gaar Firawna. Firawna dina toog 4 fukki fan du dem duus, moom Firawna ni mu doon gouverner jamono gi dañuy seetlu ne loolu mooy commencé am ci dëkk bi. ndax Firawna ba mu nee ci nguuram képp ku bokk ci xeetam yaay géer, képp ku bokkul ci xeetam jaam nga. ñu bokkoon ci xeetam moom Firawna ñoo doon liggéeyloo ñu bokkul ci xeetam.
noonu la Firawna doon gouverner muy kumba am ndey ak kumba amul ndey. ni ko mën a waxee ci jamono gi mooy ku bokk ci pouvoir mooy kumba am ndey ku bokkul ci pouvoir mooy kumba amul ndey waaw loolu lu doy waar la lu doy waar la moo tax kenn ku ne nag na nga xam ne bés dina yow di nga faatu walla kulyaal yi te alam yaxlam bi anna Allaah yara lépp lu doomu aadama jëf suñu borom gis na ko moo xam lu baax la moo xam lu bon la bés dina ñëw nañ la woo ba nga ñëw ñu ne lii yaa ko defoon bu dee lu bon la dañ la ko fay bu dee lu baax la dañ la ko fay ala kulli aali moo tax képp koo xam yaa ngi def rek li ngay jëf da nga si xool yàlla suñu borom bu weesoo loolu nag xale bu jigéen bi nga xamante ne ñu ngi ko siy tudd ñuy wax Adji Sarr ñaar fukki at ki ko am kooku fan la jàngee ba mun a def formation ba mun a marché doomu aadama moom tamit kooku si jàng la toll xale la dañ ko utiliser kooku lu ko doomu aadama wax tooñ ko dañ ko utiliser képp kuy wax nag da ngay wax ñi ko utiliser dañ ko utiliser pour faj seen soxla waaw loolu kese la waaye kooku yal na ko yàlla soppi moom tamit soppi bépp doomu aadama boo xamante ne yaa ngi nekk si lu neexul yàlla di wax ne Ousmane Sonko ak ay ñitam nañ bañ di woote fitna si dëkk bi waaw ndax doole gi yàlla moo ko yor te jox na ko ki mu koy jox ba noppi mi Macky Sall voilà kuli yàlla yàlla dina jëlaat doole gi jox ko keneen xamuñu kañ lay doon kon bu la yoon woowee damal wuyu ji rek lépp lu am na nga ko teg si loxo yàlla waaw ndax yee fitna xam nga fu muy tàmbalee waaye xamoo fu muy yem tey ñoom ñi nga xamante ne ñoo ngi taal ay oto yow nga dem di manifester wu nga jàpp ne dañoo tooñ sa leader Ousmane Sonko ba tax nga fekk oto bu taxaw nga taal ko oto bi tàkk jëppeet borom oto bi ñoo gis oto bi tàkk jëppeet waaye yow Ousmane Sonko tooñ bi ñu ko tooñ ba tax yow nga génn pour jàppale ko ne dañ koy tooñ xeexle ko yow mi taal oto jàmbur yow yaa def tooñ bu gën a raw yow tooñ bu bon nga def tooñ bu ñu tooñ Ousmane Sonko yow tooñ bi nga def moo raw loolu yow mi taal oto jàmbur borom oto bi lu si yoonam newu si kon gis naa sax ñu doon dem di taal ay station di ko taal station xam ne gasoil essence moo fa nekk boo ko taalee mu jàpp ñi fa nekk doomu aadama mu explose ñëpp faatu yow fooy waxee loolu kon nañ bàyyi di xeex ak force de l'ordre yi waaw manifestation nag ku ne mën na ko def waaye nag dafa am noo koy defee xam nga force de l'ordre maintien de la paix et de la sécurité moo xam ay gendarme lañ moo xam police la moo xam armée la ñooñ ndaam lu leen tënk kenn ku ne am nga lu la tënk bu dee police ministère de l'intérieur moo leen yor ku ko yor président de la république bu dee armée la force le chef d'état-major de l'armée moo ko yor muy le général de l'armée moo leen jiite te ñooñu ñëpp am na ku ñuy déglu ndigalam ki ñuy déglu ndigal te ñoom buñ boo leen xasee ba jox ndigal dañ koy respecté ndax loolu moo tax ñu teg leen fa du dëgg boo leen xasee ba jox ordre rek ñoom ordre boobu dañ koy respecté bu ñu ko def rek dañuy jàll yoon léegi nag ki nga xamante nag moo leen di jox ordre boobu si ko muy jóge kooku mooy tooj askan bi kooku ndax force de l'ordre yi ñoom seen jëm bopp mën nañ dem di xeex ak manifestants yi fekk loolu neexu leen ndax mais ñoom dañu leen commandé ku ñu commandé ku ne kala commandé lu mu ndax loolu ngay def maanaam loolu di moment que suñu borom jël na doole bi jox leen ko yàlla moo jël doole gi jox ko yi mu koy jox ba noppi ndax alxuraan dafa ne atiwul laha atiwul rasul wa bi waalidayni ihsaanan wa ulil amri minkum topp leen yàlla topp yonente bi ngeen jëf li rafet seen waajur yi waaye ngeen jëfee nag ndigal ñi méngoo seen i mbir mooy ñi fi nekk jiite leen lu ñu leen digal na ngeen def lu leen tere na ngeen bàyyi ba mu def lu jiw ak ndigalu yàlla waaw yàlla nag bu jëlee doole gi jox ko doomu aadama jox na ko ba noppi bu ñu nee force de l'ordre yi wàcc leen kooku bu leen joxee ndigal ndax bul fàtte ne majorité sénégalais yi ñoo booloo fal ko kooku ñuy wax si jamono bi nga xamante ne kenn ku ne ba ñuy woote amoon nga sa carte électeur dama woote
majorité bi manko ne kii moo ñu doy jox nañ ko doole gi kooku sukkandiku si doole bu ko askan bi jox nag moo tax mu am doole di jox force de l'ordre yi ndigal daf leen nangam daf leen nangam lu dëgg léegi ñoom tamit seen liggéey la ñuy def ñoom force de l'ordre yi ala kulliyaal yi man loolu duma leen si balaame ndax seen liggéey lañ nekk ñi nga xamante ne ñoo war a yem benn place mooy ñi mel ni man nekk ay civil ak foo mun di bokk ay carte ñoo faloon Macky Sall ay carte ñoo koy fool yi démb dama si taan benn waay moom mu ne dëkk bi Macky Sall na xool si ñi nga xamante ne ñoo ko jox dëkk bi ndax ay Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade dañoo bàyyee dëkk bi nu mu baax si lu baax dañ ko bàyyee si jàmm ak salaam ndax ñoom ñoo ko cultivé ba dëkk bi am jàmm mais loolu waxu dëgg dëkk bi ñu ko tax dëkk bi am jàmm ba tey yii ñu toll mooy kilifa diine yi dëkk bi si kilifa diine yi dañ ko doon jàmm jii nga gis nii jógewul ci Senghor lu si Abdou Diouf bul woon ñooñu kon dëkk bi dàq na bu yàgg yaa ngi may dégg ñii ngay wax ñii ñuy wax ñëpp muy Senghor rek muy Macky Sall ak amu si kenn koo xamante ne boo xoolee ay cosaanam bàyyam sànc na dëkk waaw amu si kenn buñ la bëggee teg lu dul yoon nga xam ne lii du yoon ngeen jóg ngeen nakarlu ne lii du fi amee ak façon bi ngeen koy defee loolu lu baax la mais bu duggee nag si ay taal ak ay yàqalal jàmbur foofu liñ si ànd ndax nee naa la sànq Firawna na ma nekkoon si àdduna di ko nguuroo képp kuy nguuroo noonu naxa ne bés ñëw di nga nërmeelu du dëgg ndax Firawna ba mu nekkee si àdduna di def kumba am nay ak kumba amul baay ku bokk si xeetam yaay géer ku bokkul si xeetam mu def la jaam ñu bokk si xeetam di liggéeyloo ñu bokkul si xeetam gis nañ yoon yàlla Musaa ba mu ñëwee la ko yàlla yox si doole ak na mu yóbbee Firawna si géej gi ba nërmeelu ko moo ak ñu mu àndaloon ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si dëkk bi du doxee loo xam ne comme mooy ñi nga xamante ne moom le président Macky Sall xam nga tey mën na le président affaire Ousmane Sonko mën nañ si génnee président Macky Sall ndax Ousmane Sonko moom moo taal otoom doxal boppam ba salon de massage li ko fay dal ko fa du dëgg moom moo demal boppam fa ba li ko fay dal ko fa kon nag li ma waxoon li ma la waxoon ne la Iblis si boppam fu muy mujjee ak ñu ko toppoon moom Iblis mooy leen ne yàlla dafa woote ma woote ngeen topp woote yàlla ngeen bàyyi woote yàlla topp sama woote nekkul tey si man ma mën leen dimbale nekkul si yéen tamit ngeen mën maa dimbale tey kenn rek nga fi mën a dimbale doomu aadama mu yàlla suñu xam bu leen ma sikk nag sikk leen seen bopp bu leen ma yedd leen seen bopp ndax ba yàlla wootee te lu mu woote di lu baax da ngeen ko fa bàyyi wuyi sama woote te man dama woote di lu baax kon bu leen ma sikk leen seen bopp bu leen ma yedd leen seen bopp kon Ousmane Sonko bu mu sikk kenn sikk boppam bu mu yedd kenn na yedd boppam ndax moom si jëm boppam moo doxal foofu boppam ba dem fa ba la ko fay dal ko fa ñu bugg ko nag si loolu am fa ñu bugg ko piège dëgg la ndax opposant ak parti au pouvoir ku ne xam na ne ki fi toog nekk opposant lépp lu mu gis dëkk bi loo xamante ne mën na fa jaar ba yàqal toog si pouvoir bi da koy def képp ku toog si pouvoir bi lépp lu mu gis ne opposant bi def na ko te mën na fa jaar ba yàqal ko da koy def ndax ñoom xamuñu yàlla xamuñu yonent xamuñu diine islam ñoom seen intérêt bopp lañ xam si dégg nga ma ak ku mënti doon nag nekk si langue politique bi sa intérêt bopp nga xam waaw loolu daal mooy li nga xamante ne mën dañ ko si wax sëñ Modou. li nga xamante ne mooy kàddu gu mujj gi mooy doomu aadama yi nañ dellu si jaamu yàlla te bàyyi jaaxaan yi doomu aadama yi nañ dellu si jaamu yàlla te bàyyi jaaxaan yi te xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti mbokkan bi ñam dund di nga ñam dee te suñu xool dafa ne xalaqa ins wal jinn illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne lu dul njaamu ma kon nag si doomu aadama nekk lu jaamu yàlla pertement la bu ëllëgee di wax ne ñii nga xamante ne ñoo fi nekk tey muy le président Macky Sall rek muy Ousmane Sonko muy Idriss Seck ak mboolem ku fi nekk di xëccoo dëkk bi dañ xam ne dëkk bi moomuñ ko dëkk bi ñoom moomuñ ko ay carte moo leen fal tey carte moo leen di folli walla kulli aali te kenn si ñoom bëggul dëkk bi tàq ndax bu tàqee
moom si boppam ay doomam njabootam duñ si mucc la kuliyaal te képp koo xamante yaa ngi ñaan dëkk bi tàkk bu dëkk bi di tàkk na tàkk sa kaw man Serigne Mourtalla maa ko wax képp kuy ñaan dëkk bi tàkk rek bu dëkk bi di tàkk rek na tàkk si sa kaw yow ak sa njaboot waaw la kuliyaal yi ñaan yàlla defal ñu jàmm defal leen jàmm defal la yow suñu Modou jàmm yëkkati la yëkkati ñu jégal suñuy bàkkaar jégal bépp jullit di wax ne dëkk bi tamit nañ bàyyi ay xaawi sutura doomu aadama képp ki xaawi sutura doomu aadama na nga xam ne bés néew dinañ xaawi si sutura voilà kulli aali te ñi nga xamante ne ñoo topp kii di Ousmane Sonko si li mu def ñoom dañuy def moo gën a yées la Ousmane Sonko def xanaa kay ku feeñ le ak ku feeñ loolu moo am waaw allahumma yaa muyassir kulli asir yasir naa kulli asir jërë ngeen jëf